Non, on va c'est l'éclatement après, c'est retrouvé dans l'église. Non, on ne voit rien. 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 On accident buñ fi romb alhamdullah bakkan roppi ci te chauffeur bi ci am gañu sax wax deug yalla ay xoss rek la am waye da fay andi wat problème bi nga xamantene mu ngi fi waxtan nañu sensibiliser nañu moy problème sécurité routière tali bi ñi ko ñi ci daw yëp dañ ko bokk ak ñeneen nit sax mëna def lu mu wara def ci autom yow nga baña def li nga wara def wala nga baña dawalé ni nga wara dawalé ba lor sa bop lorale keneen kon chauffeur yi matériel bi ci lañuy sutro ben ñaarël bi matériel bi ci lañuy yeb ay nit té ñom seen bop ci lañuy nekk di dan sen doole kon ci lañuy wara samé sen bop motax lepp luy visite technique lepp luy xol bala ngay départ ndax auto bi nek na ci condition daw ndax panneau yi bax nañu ndax panneau yi sol nañu air ak yenen bis yenen problème yi nga wara xol yépp ndax nekul ci auto yi lolu chauffeur nañ ci baye xel bu baaxa baax ñi dé ci télé yi bari nañ té responsabilité humaine bi manam li ci walu doomu adama mo ci ëpp dañuy wax yalla yalla way yalla yalla bay sa tool amna lo xamanteni nit mo koy defal bokkum ñu ci xaar yalla ñu ngi wo sénégalais chauffeur yi particulièrement ñu gëna def attention ci sen bop sen matériel ak responsabilité bu ñuy am thank you.